asalaamaaleykum tout le monde maa ngi ziar ñëpp di bëgg ñëpp juste rek pour ñëw nuyoo ñëpp di nuyu ñëpp vraiment tey dama ñëw pour wax si deux sujets mooy seetaan bi nga xamante ni politiciens yi ñu ngi koy seetaan suñu combat bi ak Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi donc du débat sax kooku moom du tam mais dama ni comme dafa ma interpellé bon il faut ma wax si quoi te wax bi sax du nekk lu kii non juste rek loo xamante ni pour man moom pour moom la pour mu dégg ko et puis nit ñi comme dafa ma interpellé nit ñi xam ne man fii laa ci taxaw daal am na ci solo alors damay commencé ñu dem d' abord balaa may sori di wax dara dañuy dem ñu déglu vidéo Babacar Mboup émission balance propos yi mu wax ci les hommes politiques ak combat bi ñu leen interpellé ci jox leen ay lettres pour ñu am réplique ñu dem déglu ci Babacar Mboup wax balance. gis nga li ma doon wax léegi nii lii c'est signé Mayel Thiam n'est-ce pas lii bureau assemblée nationale liberté et démocratie lii parti socialiste. courrier la leen adressé pour wax leen ni dañoo bëgg a waxtaan ak ñoom ci mbir mi mais kenn tontu wuñ ci laa la wax. lii AFP. te lii bokk gis-gis. bii le grand parti de Malick Gakou. le parti démocratique sénégalais. PDS. ni Pastef les patriotes. ñoom ñëpp lañ saisir bàyyiwuñ ci kenn lañ saisir mais dañewuñu sax tontuñu. kenn amul kenn ku ñu ci tontu amul. gis nga man nag homme politique yi intéressé wuñu man ñii ñu ngi si ñii man xam nga ñoom moo si intéressé mooy Ousmane Sonko man Ousmane Sonko moom intéressé xam nga lu tax parce que ci moom laa xaw am yaakaar quoi ci moom laa am yaakaar ni dina dimbali Sénégal te yaakaar bi ma am si moom moo tax ma am sañ-sañu taxaw di xeex di jël position buñ ko laalee léegi suba damay wàcc ci mbedd bi moo tax ma am sañ-sañu taxaw di wax si moom quoi ñi mu cité ñëpp vraiment intéressé wuñu man Pastef moo ma intéressé parce que dafa am lu ñu gëmloo ñu ko ñu indi ko ànd ci ba xeex ci ñu taxaw wax ceeg ñoom def ceeg ñoom ay live wax si ay affaire valeur ay affaire question dafa xaram ay diine ay ngëm-ngëm ay principe man ci loolu moo tax may wax si ñoom li may commencé d'abord mooy bi ñu njëkkee woote manifestation homosexualité Ousmane Sonko dafa ñëw quoi keroog ba mu ñëwee keroog lañ ko gëj a gis keroog ba ñuy signé pétition yi pour Ousmane Sonko ñu jot ko ci signature pétition bi rek ngan di problème il a fallu ñu def ay live wax pour mu mën a wax ak ñun bi gars yi yóbbulee ko pétition pour mu signé ko sous réserve man damay wax ak ñi nga xamante ni yàlla moo leen intéressé quoi ak Sénégal ñu déglu ma xel mu signé ko sous réserve ñu comprendre quoi ñu am na point yoo xam ne d'accord ici loolu mooy yoon mooy démocratie am na si yoo xam ne d'accord ici peut-être on comprend ñu jóge ci loolu ñu ñëw si proposition de loi ñu ut ay députés yu porté combat bi bokk si def na tout pour bokk si mais bokk si amul sax suñu temps ok amul problème peut-être il a pas de temps on comprend ñu woote grande mosquée comme bokk si ok acte de présence sax def ko ñu ne graaw comme dañ koy politiquer comme politique lay nekk comme dañ naan politique la gars yi loolu la ñu ut comme alibi quoi ñi nga xam ne ñoom au fait les avocats du diable nga xam dañuy défendre rek ñoom ku ñu àndal rek lañu àndal duñu ànd ak yow xel duñu ànd ak yow ci objectif bi quoi ñoom na Macky Sall dee rek leneen lu ñëw baax na comme ni ñu defoon Ablaye Wade na dee rek leneen lu ñëw baax na alors ñu jóge si loolu ñu ànd dem député yi dem dugal proposition de loi bi assemblée nationale rejeté proposition de loi bi ko assemblée nationale rejeté ñun gisuñu kenn ci homme politique bu taxaw bon xaaruma leen man maa ngi doon xaar Ousmane Sonko sax naqarlu ko quoi soit mu woote téléphone wala mu def benn publication Facebook expliquer xam nga que li assemblée nationale def du yoon en tant que député en tant que leader politique boo xam ne ñun dañ ko gëm quoi dañ ko gëmoon jàpp ko gëm ko dañ ko gëm sax parce que jàpp ni kii nii war na mën a dimbali Sénégal quoi ci lépp loo xam ni valeur la ak lépp loo xam ni diine la ci ngëm-ngëm muy christianisme ak islam ak principe politique yu am ay valeur waxu si defu si dara ok ñu woote nag le 20 bi passé ñëwul man Babacar Mboup homme politique yi mu cité nii man lijjantiwuma leen ñi muy wax nii sama yoon nekkul si ñoom mais Ousmane Sonko moo ma intéressé quoi moo tax moom laay lijjanti parce que tak dañoo taxaw jël ay engagement ndax moom wax ba suñuy mouvement di ci tas di am ay problème kon bu wax ak moom jotee dañ ko koy wax mu dégg ko wax ko ñu ànd ak moom nga xam ne dañ ñoom tamit ñu dégg ko Sénégalais yi dégg ko ñu wax leen ko wax ci suñu position man mënu ma comprendre
ñu daj loolu yëpp pétition sous réserve ñëw assemblée nationale bokk ci ñuy porter combat bi ñu rejeté proposition loi bi waxoo si doxoo si defoo ci dara ñu jóge si loolu woote rassemblement le 20 ñëwuloo El Malick dafa ñëw ne ma Karim dañu dajee si manifestation ma Karim waa gis nga ne sa waaye di ñëwul quoi xam ne Casamance la nekk quoi ma ne ko dëgg la ma ne ko may El Malick man ma ne ko gis nga oto bee bus bee ñooñu Casamance lañ jógee gis nga bus bële ne ñooy Tambacounda ñi ñëpp ay sénégalais lañ yoo xam ne ñu jógee fu nekk dafa mel ni yéen mesure moom ñoom mesuré wuñu ñoom dafa mel ni ñoom mesuré wuñu kii importance su combat bi quoi LGBT ni mu amee doole di propagé wu ci àdduna bi te nga xam ne lépp politique la ñu ne Ousmane Sonko boo ko ci dugalee politique lay nekk politique moo dugal góor jigéen Sénégal ñay dem ci EPU ay politiciens lañ Macky Sall moo la ñuy tabb tenté la ñu dem taxaw EPU Ousmane Sonko su nekkee président incha allah Sénégal moom tey ñiy dem EPU moom moo la ñuy tànn ay ndawam la ñuy nekk pour dem représenter EPU te loolu politique moo ko mën a def. léegi su fekkee ni politiciens dañoo génne seen loxo ci xeexu agenda LGBT bi te politique mooy dugal agenda LGBT Sénégal mooy dugal góor jigéen Sénégal kon ñun nan la ñuy def dañuy toog ci yore ay course noonu la ñuy xeexee góor jigéen dañuy toog yore ay course bu ko politique dugalee duñ def politique génne ko politiciens yi buñ ci jàppale ñun fuñ jëm buñ ci jàppale mën a changer taxi yi fan lañ jëm léegi bu fekkee ne homme politique boo xam ne nangul affiché wu ragal occidentaux yi wala mu am loo xam day ragal wala muy dute ñun fuñ jëm mbaa duñ nekk ci éternel recommencement keroog bi Macky Sall wootee ci affaire Lions yi fii ci stade bi Ousmane Sonko dafa dem Proxaan fekk ko fi fekk mu dem Proxaan mais li mu nekk Proxaan publié na Facebook am bind remercier Macky Sall remercier Lions yi félicité Sénégalais mais lu toll ni ànd sàmm jikko yi plus de 85 associations yu taxaw di xeex ay valeurs di xeex affaire góor jigéen woo homme politique yi kenn ñëwul si kuréel Cheikh Bamba Dièye ak Mamadou Lamine Diallo à part ñoom amul benn homme politique parti politique bu ñëw. mais Ousmane Sonko mënul sax def publication Facebook quoi publication Facebook sax remercier féliciter ànd sàmm jikko yi quoi ci mbooloo bu toll nii volonté populaire mbooloo bu toll nii ñëw taxaw yaa ngi féliciter ay Lions yaa ngi féliciter kii keroog bi ngay def Yewwi Askan Wi mais da nga def ay publication Facebook def ay live Facebook jàppale ay Ahmed Aïdara ay Barthélémy Dias ak ay hommes politiques yoo xam ñu ngi nekk su point yu gën a reculé nga def ay live yu ndaw mais léegi lu tax Ousmane Sonko am problème mu def live quoi live bu ndaw 1 minute ne waa ànd sàmm jikko yi agenda LGBT vraiment ñu ngi leen di félicité mënuma teew mais yónni naa El Malick kon ni mu defal Macky Sall ci jour yi kon ni muy defal ñeneen ak ñeneen mais waxu góor jigéen bi nga nëtt ci raxas ca loxo ba mu set waxoo ci doxoo ci te waxuñu nga signé ñu non seulement sous réserve nga signé defoo ci benn taxawaay bu ñu waxee ñu ne politique la dañuy bañ mu nekk politique actuellement ñëpp a ngi wax naan ànd sàmm jikko yi dañuy politique te yow ñëwoo te mag Ousmane Sonko ñëw kon léegi lan la mooy problème bi c'est quoi le problème ma ne si tu fais pas la politique te fera dama koy wax di ko waxaat chaque jour ma wax ko léegi nag kan moo taxaw am sañ-sañu ne ñun ñi nga xam dañuy taxaw di xeex pour défendre idéologie Pastef idéologie Ousmane Sonko di ko gëm di ko imposer ba tey ba ñëpp jot si ñu bokk ci bokk nga xam ne lu ñu gëm la jàpp ni muy dimbali Sénégal li ñu gën a ñor muy valeur li ñu gën a ñor muy xeex góor jigéen ñi ñuy dooleel di ko tas Macky Sall taxaw dëgg ci tànkam ñu ne ñoom bëgguñ ci affiché wu bëgguñ ci feeñ te ñu ne ba pare ñu ne kenn du ko wax nag kenn du ko wax bu leen ko wax de kenn du tudd Ousmane Sonko bu laal Ousmane Sonko bàyyi Ousmane Sonko kenn du ko laal quoi à la fin lan la vénéré yàlla lañ koy def bu dee politique la kàddu yi ñu waxante woon démb waroo ak tey li ñu waxante woon mooy lu xaram ak lu dagan man moo toog Ousmane Sonko def live ay waxi lu xaram ak lu dagan la ma doon wax lan moo gën a xaram góor jigéen waxi caisse noire la ma doon wax dafa xaram lan moo gën a xaram góor jigéen lan mooy problème bi mbaa du Ousmane Sonko dafa nekk di calculer opinion internationale bi wala di ay xalaat ay puissance étrangère ba tax amul sañ-sañu léegi amul benn parti politique bu am sañ-sañu taxaw affiché wu ci xeex góor jigéen mais man xaar ma ci Ousmane Sonko dama ko doon xaar mu ñëw teew ci manifestation bi wane boppam parce que ñun dañu am yaakaar ci moom kenn waxu si publication teewuloo d'accord bul teew mais defal publication Facebook sax defal sax au moins Facebook nga félicité ànd sàmm jikko yi au moins Facebook nga félicité ànd sàmm bul ñëw mais félicité ànd sàmm jikko yi nga félicité leen nga wax ne yow ànd nga ci xeex bi xeexu agenda LGBT bi ñuy xeex ànd nga si nga mën ne ni yow au moins yaa ngi ci taxaw yaa ngi soutenir parce que nag popularité bi nga am soxla nañ ko ñun parce que dañ ko soxla mbooloo bi la topp ñoom ñooy jooy noonu dañu soxla popularité bi soxla sa xalaat soxla sa xam-xam soxla sa jëf wan opinion internationale le Sénégal peuple bi ak homme politique bu ñu bëgg a tabb mais day xeex góor jigéen ndax ñun bëgguñu nekk ci éternel recommencement bëgguñu nekk fal njiit boo xam day calculer occidentaux yi bëgguñu ko bëgguñu ko te kenn du ko wax nañu waxante dëgg léegi nag takk leen rajo yi mais li am solo mooy man sama interlocuteur man la Ousmane Sonko
te fekk maa ngi gis loo xam du dëgg dama koy wax loo xam ne ànduma si dama koy wax quand je suis pas d'accord je dis je ne suis pas d'accord waaw loolu moom dama bëgg mu leer ñëpp xam ko su ma d'accord dama naan d'accorduma te na ko ñëpp xam te Ousmane Sonko li mu def ci affaire ànd sàmm jikko wan ñu ci ginnaaw nii ñaaw na trop rafetul ma waxaat ko maa ngi expliqué affaire imam Ndaw naan imam bi moo gën Ousmane Sonko moo gën Barthélémy Dias dama koy répété waat incha allah Mohamed nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan bu noppi di ko jàngale imam bi moo gën sama baay moo ma gën man moo gën ku jàngalewul alxuraan moo gën Ousmane Sonko moo gën Macky Sall moo gën Barthélémy Dias képp kuy jàngale alxuraan jàng ko di ko jàngale yaa gën keneen loolu incha allah Mohamed moo ko wax te sallallahu alayhi wa sallam te loolu du dañ Ousmane Sonko nag na ñëw fekk ci xeex góor jigéen bi neutre bi ñu neutre dafa ñaaw waxuma nag il est homme politique man lijjantiwuma leen mais dëggu leen quoi ngeen bàyyi créature yi ngeen di topp te ngeen topp créateur bi ak ay bëgg-bëggam te ngeen bàyyi nit yi ngeen di vénéré ngeen jël Sénégal ngeen def ko ci kanam ak diine loolu moo ñuy dimbali fi kenn ko ku ngeen fi teg rek kuy calculer di jàpp yàlla mooy joxe njiit yàlla mooy fal nit ngeen jégal ma nag su fekkee wax bi am na dara lu si dëgër mais ngeen jàppee ko noonu ngeen xam ne nag defar moo ma tax a jóg te gënu leen ma bëgg Sénégal te gënu leen ma gëm idéologie ak projet bi beneen bi may daaneel mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi damaa bëgg mu bàyyi ma quoi na bàyyi sama tur bi quoi loolu rek laa koy wax bàyyi ma quoi man xaritoo ma ak yow du ma sa xaritoo ma ak yow xarit man du ma wax jigéen lu ñaaw du ma xas jigéen du ma la wax lu bon mais bàyyi ma tout tranquille bul tuddati sama tur bàyyi ma xaritoo ma ak yow du ma sa xarit waaw man du ma sa xarit man nitu diine yooyu ñooy sama xarit man oustaz Matar Sarr mooy sama xarit man imam Ndaw mooy sama xarit man imam Babacar Sylla mooy sama xarit man waaw man ñooñ ñooy sama nitu yàlla yi ñooy sama xarit man ñiy dund yàlla wane ko assumer ko sañ ko osé taxaw ay Babacar Mboub ñoom aar man ñooñ ñooy sama xarit fekk ñu ngi koy dëggal di ko dund man ñooñ ñooy sama xarit man xaritoo ma keneen asalaamaaleykum wa rahmatullah